أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci baat yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko boole mu di nuyoo lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di leen ndokkeel bu baax ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk te nekk ca fan yu mujj ya mu di weeru koor di weeru yërmande ak njégal di weer woo xam ne weeru barkeel la mel na ni ñu ko baaxoon ànd ak yéen ci biir weer yépp ci àllarba yi nga xam ne moo nekk ci biir weer wi ñu tàmbale ko woon ci bu njëkk bi ba mujj maanaam nekk tey ci mujjantal ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu mbooleem lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu yàlla tey suñu jotaay tey ñu fas yéene ci dalal suñu mbokk daara di Serigne Moustahine nga xam ne moom lañ fas yéene àndal ci jotaay tey bi xam naa ñi ko xamut ngir xamle ko moom mi ngi dëkk fii Darul Minan ci daara Cheikh Mahamadul Bachir bokk ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara ja mooy ñoo yor daara ja waaye di jàngalekatu arab yi kon moom lañ fas yéene àndal suñu jotaayu tey bi incha allah di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko tawfeex ak ndimbal ba tomb yi nga xam ne fas yéene koo baaxee ak mbokki jullit yi suñu borom defal ko leeru làmmiñ ak fasaa ba man ko jottali ni mu ko bëggee kon bu ko defee ñu dal te may ko déglu te ubbi nopp yi bàyyi ko mu ànd ak ñun ci suñu jotaay bi nga xam ne ci la ñu fas yéene tëje jotaay yi di ñaan suñu borom nangu ñu ci mbooleem jaamu yàlla yi ci def yépp kon ñu bàyyi ko ak moom ci kàddu gi kon bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وشعبه وخديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi asaahibul fadila Cheikh Mountakha Bachir yàlla yàggal ko fi lool ci sunu kanam ba naal yi mu am yéenee liggéeyal maamam ju baax ji mu defal ko ci anam yi mu ko bëggee bi barakati Cheikh Khadim mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaarelu te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey tuub di jéggalu ci heure ba ñu joxoon ñu daal di koy tardé ba ñëwuñu heure booba daka fi ne nii yaakaar naa heure bi xaaj na kon loolu moom sunu wayadi la ak sunu doyadi moo tax ñu tardé heure boobu waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax léegi nag dañ ñoo waxoon ne faidu saw mi lay doon ama ak daawa léegi nag ta xool nañ ne jamono ji koor gi moom yaakaar naa jeex na li ci des moom bareetut kon man naa ne dañuy laal ci njariñ yi rek bu paree ñu defaale benn daawa soññee ama daawa bi day doon ci ay tomb dinañ wax ci ay teggin wax boroom xam-xam noo ko war a tarale wax ci tabe ak dimbale bu ñu ko waxtu yu mayee ñu ko mayu tamit ñuy jéggulu ci kàddu gi ko wax ngeen dégg ko te matalewuñ ko weeru koor nag suñ ko waxee jaamu yàlla la comme ni ngay jaamoo yàlla ci yeneen yi ni ngay defee say julli farata ni ngay defee say natt asaka ak ni ngay defee say aji Makka noonu la weeru koor duggee moom it ta yàlla moo ñu digal dañu koo digal te dañoo war ñu war koo def kon weeru koor
dañoo war a xamee ñun ñëpp ni kon ab jaam la rek bu ñëw bu ñu yónni ñu war koo woor ngir jaamu yàlla te weeru koor it daa am ay wattandiku mooy ay moyandiku yoo xam ne yonent bi day wax ne ijtaniboo bit dinaar yaani lido hasiyallah mu ne ku ko def mooy nga yàlla ndax amaa lido bu nee mbaax na amaa dañ naan daa tane te daa am bàkkaar yu tane rek waaye du bàkkaar yëpp la tane ndax lido fa nga koy defee waxtu jullee nga la fay fekk te doo jóg dim julli ji ko te lépp loo nekk te farata yàlla ji jot te defoo ko xamal ni yaa ngi dugg ci lu araam ndax defoo lu gën a ñor waxtu woowee ba tey werante dañoo xabiix la lu bon la te di nga ko def ci biir lido kon weeru koor loolu tere wattandiku la ci doonaat ci biiram yoo xam ne war nañ ko wattandiku ama bu nee weeru koor nag du ma ni da ngay na nga def lu baax te bàyyi lu bon nga bàyyi lu bon nag su ma neexee ne du ma ko tere kenn ndax ci weeru koor du ma ko tere ci weeru koor ndax at mépp laa la wax bu dul weeru koor rek lépp ci yam da nga ko war a bàyyi moom daa baaxut moom def lu bon moom daa baaxut xamaa kay li ñuy wax mooy njuumte ya nga daan def ak rëcc yàlla daan dal nga fexe ba du la dal loolu daal mën nañ ko cee wax weeru koor nag moom dañu koo digal yaa ayyuhal lazina amanu ko wax kutiba alaykumus siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun mu ne maa indi ci yéen koor ngir na ma ko indee woon ci ca ña njëkkoon ngir ngeen am taqwa kon koor dafa mel ne bu dikkee ñun taqwa lañ ciy wut maanaam dañ cee war a amee ak ragal yàlla dama wax ne ki perte mooy ki woor weeru koor ba mu jeex te jéggaluñ ko bàkkaaram kooku moom dafa perte ama bu nee koor nag bu nee lan mooy koor dañ naan mooy tàmbalee ca fenku fajar ba ca sowub jant ba nga ñàkk koo lekk waaye ama du ñàkk a lekk googu rek mooy koor léegi koor mooy da ngay moom say cër ba lépp loo xam ne safaan bala nga téye ko ca lépp loo xam ne dañ la koy tere sa cër yi bañ caa jaar sa làmmiñ nga bañ cee wax lu neexul yàlla nga bañ cee wax loo xam ne soo ko waxoon bu ci déggee wala naan day wàññi sa yoolub koor ndax yonent bi dafa ne am na koo xam ne day ànd ak nit ñi woor ba ngoon te moom kooram googee du ci am lu ab xiif lool te xam nga ne loolu métti na xëy soo ba ngoon te lekk ko nga amee ca xiif moom métti na sëriñ bi daal ne koor goo xam ne lépp loo xam ne li la yàlla bàyyi loo bàyyi woo ci dara nee na koor googu suñu borom amu ci soxla googu koor moom suñu borom du ko fay maanaam du la ci fay ci gàttal bu nee koor nag waxuñu nag nga boo wooree rek da ngay def ne njaayee ni boo ngoon gi rek nga gont génn ci marché bi lépp loo gis rek jënd lépp loo gis jënd di teg rek yaakaar ne bu ngoonee mën nga koo lekk nga xam ne dañ ni la maanaam waxtu yi nga daan lekk ñu xaajal la ko ci digg bi ni la de lekk benn xaaj bi te bàyyi beneen bi léegi yow nga ni kon benn xaaj bi ma may dinaa ci lekk la ma daan lekk suba dama koy boolewaat ci beneen xaaj bi loolu baaxut ah wa ba'duhum ya'kuluna akalal baqari nee na am ñoo xam ne bis boo leen fekkee ñuy toog di ndogu dañu mel ne nag wuy ndogu te loolu waaye bismillah nag moom li tax ñu jublu ko ci moom dañoo xam ne aw nag wu ne yafal la ndax da ngay jaay baa nga soxla ci moom ndawal looloo tax nag ñu soxla ci moom loolu waaye mel ne njaayee ni moom dañuy boo gisee da nga xam ne lii moom mënuñu koo lekk moom dañ koy tiim moom nekk ci rek nga xam ne dañuy ndogu ba sonn duñ ci man dara nga xam ne boo xam bu ndogoo ba pare dañuy tayyel seeni cër duñ mën a jóg julli ca waxtu wa léegi nag li ñu mën a def naa ko leb ba gee ta baaxoowun dog jot
waxuma ndogu de dog bu dog jotee naanal café yonent bi daan def bu amee tàndarma ju tooy ma lekk dem ca jàkka ja julli ji su dikkee doog a ndogu boo amul tàndarma nga naan ndox soo ko mën nga naan café gu tàng soo demee ca jàkka ji ba pare nga dikk toog doog a ndogu waaye njaay di moom dañuy ndogu bay bëgg a dee rek doog a kii moom loolu dañ koy wattandiku ci koor ama ba tey koor moom cee bàyyi xel ne profitoo la ci ndax wenn weer la woo xam ne ci at mi rek moom rek moo fiy jaar moom tamit nga gis ñu dugal ci génn guddi goo xam ne wax na ni guddi googu juróom-ñett fukki at la junni weer moom junni weer juróom-ñett fukki at ci boo koy kalkin juróom-ñett fukki at ci génn guddi googu nga am ko ci jaamu yàlla am nga jaamu yàlla juróom-ñett fukki at jamono ji moom ñuy dund juróom-ñett fukki at moom bariwul léegi nag ci génn guddi ñu may la ci jaamu yàlla kon tam moom lan jàll dañuy leeral rek ci njariñi koor yoo xam ne donte jàll nañ ko rek mais buñ ko dellusiwaatee suñuy xel mën a téye loola ba ñu mën koo jëfe noonu léegi moom kon guddi googu buñ ci yegsee nit ñi war nañ koy bàyyi xel te mooy ko ci ay fo moom it xamaat yooyu weeru koor ba tey baaxoon nañ ci di taxaw julli def ay salaatu tahajjud def ay nawaafil ndax weeru koor buñ xoolee liñ ci gën a sopp mooy jàng alquran loo man te gën koo baril loolu dañ koo sopp ci koor loo man ci alquran wax na ni boo ko mënut a jàng sax na ngay jóg di dem ca jàkka ja ca fan koy jànge nga toog di digg alquran jooju loolu rek dafa neex yow mënoo koo jàng waaye da ngay jóg dem ca jàkka ja di déglu ji alquran ja yow mënoo koo jàng boo paree nga jël sa addiya di ko fa def loolu sàkku nañ ko ci ki nga xam ne mi ngi woor te mënut a jàng alquran bu fekkee mën naa jàng nay baril ay nawaafil te fexe nag koor gi moom balaa jàll nañ ko jéggal bépp rëcc boo xam ne daloon na ko ci ñoo xamaan ni suñ borom moo wax ne bépp bàkkaar danaa ko jéggale ci boo ko tuubut ba mu des sirku billah bokkaale daal la xam ni moom bis boo toogu tuuboo ko moom du la ko mën a jéggal waaye bépp bàkkaar mën ngaa dem siyaare ji borom xam-xam mën ngaa siyaare ji ku ragal yàlla mooy ko baax lool mën ngaa dem barab bu ñuy jàngi alquran wala barab bu ñuy jàngi xasida wala nga toog barab bu ñuy waxee lu baax suñ borom rus ñooñee ba jéggal la fa loolu mën nañ ko kon yooyu war nañ koy bàyyi xel di ko def kon lii suñ seexu naa def moom lu am solo la yi waa daayira bi ñuy sant bu baax lot nañ ci waaye ndigal la waaye lii moom dafa am solo nga xam ne ñun dañ fay ñëw ngir nafaraat ak fàttaliku ba tey ndax nit ki wax nañ ne ki woor weeru koor bu nangoo kooram nga ñaari koor yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi maam koor gi nga woor ba ca koor gi dikkaat ci digganteem koor googu maanaam li nga ne bàkkaar boo fa def moom jéggal nañ la ko maa taqaddam bi san bi la wax moom ci diggante bi moom jéggal nañ la moom loolu nga daj ci bàkkaar kon moom koor moom xam nañ ni bénéfice bu rëy ci ne ak lépp loo xam ne te bañ a topp njaayeen ni boobaa nag da ngay doyloo borom xam-xam bi ngay doyloo mooy borom xam-xam bu ragal yàlla te jéema ko muy jéem mu am di ñoŋ-ñoŋi di jëfe xam-xamam ni donte mënut a matale lépp waaye foo ko fekk ne ko nay jéem a ñoŋ-ñoŋi rek xam ne kii mi ngi def li man waaye bañ a wax ca la sëñ bi waxoon ca masaalik rek fal ilmu in lam yufdi sa'san lil ula fa innaha yajruhu ila rada maanaam borom xam-xam bu jëfewul xam-xamam maanaam xam-xam boo xam ne yow ñaar rek la mën a lay def ci yow lañ wax ni moom da lay xëcc jëmale ci njub baa mu xëcc la jëmale ci alkande kon boo koy xalaat sax da nga naan ne jàng xam-xam du noppalu kenn du noppalaayu kenn borom xam-xam dañoo wax ne xam-xam lu mu tuut tuut te am barke
moo gën nga yor lu ne gàññi te amul barke mooy inna lasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi aalimin walaw af naa xon maanaam daal xam-xam lu mu bari bari te amul maanaam amul barke ku borom xam-xam moo ne bu jeexaloon fànn xam-xam yëpp maanaam langue bu nuy waxe wala xam-xam boo xam ne am na njariñ bu ko jeexaloon te ragalul yàlla nee na moo ko xamul dara yam amaa tamit borom xam-xam boo xam ne bari werante dong moo ko dal te jàppewu ne xam-xam moom jàng ko ngir jaamu yàlla kase ko tax a jóg moom mën nañ koo xoole ci ne borom xam-xam amul barke mën nañ koo jàppe ci ak ndof fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya xam-xam du werante rek a koy yor xam-xam leer la nit ki la koy am ngir jëfe ko loolu mooy nit ki loo xam ne da ko war a dund ci xam-xamam ama nit ki bu amee xam-xam da ko war a dugal ci taqwa moom la ñuy wax ragal yàlla nit ki da xam-xam da cee war a mën a am ragal yàlla maanaam li muy jàng da cee war a amee ak ragal yàlla ndax li muy jàng donte day jàng yeneen fànn waaye jàngkatu diine la wala mi ngi gëstu mi ngi dégg ci borom xam-xam yi ñuy wax nañ wattandiku nangam loolu kon daa war a def kéemtulaay kàttanam ba loolee mu rëcc booba daloon ko ci mu dégg ñu wax ci ne baaxul moom na ko moyu loolu dañ koo bëgg ci doomu aadama ama beneen bi mooy am ay teggin ci nit ki mooy na xam ne koor la koy dal rek mooy jëpp wax joo xam ne amul njëriñ wala képp koo xam ne da koy wax ngir kii ngay wax ni xam na ne xamut su dee da nga koy laabiré mu bañ moom da ngaa war a noppi moom ak kii wax di dal sa kaw nangam ndax sëñ bi dafa wax ne bari na wax joo xam ne moom noppi rek mooy ab tontoom naa benn mag moo ko borom mag bu waxoon sax daan ne maa ngi xaar ban fay wax bàyyi jëf moom loolu la waxoon man maa ngi xaar ban fay wax bàyyi jëf loolu moom yombul ki topp di wax rek nga dem di fay kay wax te bàyyi kay jëf ndof moom foofu la yam moo tax mu ne woon maa ngi xaar ban fay wax bàyyi jëf kon moo tax mu waxoon ne bari na wax yoo xam ne noppi rek mooy tontoom sëriñ bi daal di dellu waxaan ne bu wax doon xaalis noppi di wurus kon donc waxoon ko sax ne wa a'rid ani jaahilin ak wa iza xaataba umul jaahiluna xaalu salaam way réeree bu ñëwee di wax ak yéen na ngeen leen du mooyu bu leen wax ak ñoom ndax ki réer moom ñëwut ba ngir moom dafa ñëw ngir sànk la rek donte yow xëcc nga ko ci li nga ne te moom nu ngu ta ànd ak yow ci li nga ne te xam nga ni yow sama xel matewut ni boo àndee ak moom mën na laa xëcc génne la fii dugal la ca safaan ba loolu moom yaakaar naa di ko mooy li ci gën kon bàyyi xel ne li xam-xam kon bu ko yàlla mayee nit ki mooy na ko jëfe benn bi mooy na koy dundal mu waxaat ne boroom xam-xam bu baax buy jëfe xam-xamam daa baaxoo siyaare ji koo xam ne borom xam-xam bu baax sëñ bi wax ne borom xam-xam bu baax teg ci di jëfe xam-xamam daa baaxoo siyaare ba tey jar na tamit di yëkkati sa alal di ko jox ma mën nga ci am njégalul yàlla borom xam-xam boo xam ne day jëfe xam-xamam loolu rek man nga ci jëfe xam-xamam teg ci di ko màggal di leen liggéeyal ndax moom li mu jàngi bi mu ko jàngee da cee dikk ngir dimbali ci doomu aadama yi ak topp ci ndigal la sunu borom subhanahu wa taala kon nit ki day bàyyi xel ne borom xam-xam bu jëfe xam-xamam ak boo xam ne yow mi nga xam ne yaa koy siyaara ji di ko màggal loolu da ci wàll si kon yooyu yëpp day duggaat ci biir weeru koor
ni loolu lépp day duggaat ci moom ndax ñoom ñëpp ñi ngi tënkoo ci alxuraan ndax lépp rek mi ngi ci alxuraan waaye koor moom yaakaar naa man bu ma doon wax ni lan mooy bu doon yére la man ni mbaxana maa ne ca kaw kon alxuraan mooy mbaxanaam di ko bari loo koy jàng maanaam di bari looy jàng xam alxuraan lu baree bari ba pare di sàmmante nag ci biir weeru koor ndax ku tedd ki moom mi nga xam ne ñun moom lañ yaakaar ku fonkoon weeru koor la ba bu daan ñëw daan yàkkamti mu egsi wax nañ ne mag ñi buñ masaa am luñ soxla te bëgg sëñ bi jox leen ko dañ daa bàyyi ba weeru koor jub si ñu daal di dem laaj ko loola nga xam ne loo ko masaa laaj mu jox la ko ànd ak mbégte gim la koy joxe nag te bu la koy jox di la bàyyi waale xel ni lépp mi ngi tax ma di la ko jox sama gan gu tedd gi di jublu si rek wax ci ay bayitam yi am solo yaa xayra day fi lata bil bishri wal madadi alam wa saalam wa tarahiban bila adadi loolu ci weeru koor moom la ko daan def nga xam ne weeru koor da koo jaraloon lépp ba dañu daan digal nit ñi ñuy sàmmanteeg moom daan taxawaat takkuwaat ci weeru koor ngir sun njuumte yi ñuy def ci at mi yëpp sun borom subhanahu wa taala mën ñu koo jéggal loolu weeru koor mooy yomb gi rawatina ci fukki fan yu mujj yi ñu ne nga xam ne wax ne nit ki buñ la jéggalee ba amatoo dara ndax yaakaar naa ki borom place bi jënd marchandise am di jaay nga xam ne lim jënde moom jaayee na ko waaye wul na lam ca teg bénéfice ba nag day sàmmonteeg moom ba du am benn taq boo xam ne dan naan lii kat bu jaxasoog lii bi ma am na ñoo xam bu ñu ko gisee mën nañu koo bañ a jël kon da ciy jéem a dugal bénéfice bu rafet mooy donte wax nañ ni am na njéggal te yaakaar ne yow jéggal nañ la ci weeru koor gi nga bàyyi xel ne kon li ma dese bu fekkee jéggal nañ ma naa ñu fexee dundal loo xam ne dina ma mën a yor ba koor gi dellu si bu fekkee yàlla dinañu fi bàyyi loolu nit ki daa war a doon bëgg-bëggam maanaam ak gis-gisam jéem koo tamal boppam bu boobaa da ngay war a mën a bàyyi xel weeru koor léppam barke la li ci wàcc lépp ay yiw la amaa lépp tamit njariñ la njaay li sax ñoom dañuy wax naan weeru koor ci sama wërsëg ci weeru koor lay gën a yokk ñoom loolu la ñuy wax moom daal li may am weeru koor ci li may am ci weeru koor moom duma ko am ci budul weeru koor amaa loolu weesoo tamit ñu bàyyi xel ne loolu mooy loo xam ne dañ ko war a jëfe maanaam jëfandikoo ko ci biir weeru koor di ko dundal waaye buñ fàtte jàngal Alxuraan moom lu ñor la te lu ma ñor la maa ngi koy baamu léegi moom ndax moom da cee am doole donte ñun lot nan ceet waaye ñu ci kii rek ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di ci sàmmanteeg moom ba tey weeru koor damaa gis ne weeru koor ci la dépasse yi yokkoo te loolu du gën du ngëneel weeru koor dépasse da cee waroon a wàññi ko ndax boo xoolee danga naan lekk ñaari waxtu ba ñett ndax di nga añ reer ndékki kon xanaa foofu kay laa yaakaar ne ci la dépasse yi waroon a ëppee de waaye kon dañuy jàpp ne kon weeru koor ci la dépasse yi donte yàlla suturaal na leen ba weeru koor moom saa bu dikkee moom dañ koy man moom di ko joxe waaye man damaa jàpp ni weeru koor moom ci la dépasse yi waroon a gën a mën a wàññi ko waaye mooy li ma waxoon ci njaayale léegi moom dañoo jàpp ne moom lu ñu gis dañ ko war a jënd moom loolu rek moo leen dal boobu comme boo jàppee ni moom loo gis da nga ko war a jënd rek yow faw dépasse koor gi moom day diis ak yow nga xam ne dañuy jënd caaf jënd lépp daal di teg di waaj ndogu nag nga xam ne fii ba xëdd rek
dañuy fexe xajal ko ci ñoo xam ne sax yaakaar naa bu ñu ci léegi moom yaakaar naa xew du naaf ndax biir bi day diis biir bi diisee moom doo mën a taxaw naaf moom biir bi diisee ndax nga moom lekk gis nga ni mu mel ci nit moom boo lekkee day tëj ni nga xamee ne bu fekkee yow dongab daara buy jàng nga lekk lu ëpp ni muy tëjee sama xel noonu la boo lekkee lu ëpp noonu lay diisee la saw yaram ba doo mën a taxaw julli ba lay xañ ay jaamu yàlla ndax bakkan la ndax damay wax ne koor moom amul kenn koo xam ne day làqatoo moom saytaane moom ndax ñoo wax ne saytaane moom tënk nañ ko ci biir weeru koor kon xam nga ni ñun dañoo topp suñu bakkan man wax ne dama ciy jàngate ne yaakaar naa nag saytaane moom amul doole jooju ndekete ndax da ngay gis ne weeru koor ñu bari dinañ sensé waaye lu bari dana des lépp doole da ci des kon da nga xam ne bakkan la ñu bari dañ cee topp seen bakkan ba tey weeru koor baax na ci ñuy sàmmanteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam lu mel ne gaaw a dog sunna la te sunna bu am doole la nit ñi war nañ koy bàyyi xel di gaaw a dog boo déggee sone gi rek dogal boo julli jee ba dikk daal di ndogu loolu sopp nañ ko ci gaaw a dog ama ba pare di yéex a xëdd nag taxir sonor ba am di def yéex a xëdd di ko def maanaam yéex a xëdd nag bi ci gën mooy tey bu nee dog des na ñaar fukki minute ak juróom boobu moo ci gën nga xam ne boo xëddee doo tëddaat da ngay jàpp toog xaar waxtu julli wi boobu moo ci dox waaye nag bu demee ba ci ñetteelu xaaju guddi gi moom heure boobu la neexee nga xëdd moom léegi daa am la ñu woowee mbëssan guddee reer dem ba minuit doog a reer doog koo def moom bëgg nañ ci gaaw da waaye bi ci gën moom mooy di dem ba ca xaaj bu mujj ba daal di xëdd boo neexee sax fekkee kuy dundal ko du guddi nga am da ngay def xiyaamu layli nga xam dañ ko sopp ci weeru koor lool moom bu fekkee da nga koy def bu fekk boo jullee ba pare mën ngaa tëdd ndax moom bi nit ñi dee xarak moom daa war ñoom dañuy war bu nit ñi nelaw ñoom dañuy war maanaam mun jubloo ci war gi mooy dañuy yor seen i jukki alxuraan di toog ñu ko man dañuy yor ñi ci des dañuy yor seen i kurus di wérd ñi ci des dañuy def kàbbar par ñaar rakk di sërmal ba xaaj bu mujj bi jot ñu daal di xëdd doog a tëdd daal di julli daal di tëdd ñooñu mën naa nekk waaye nag julli fajar ba pare nag daal di tëdd te fekk na yow guddi gépp da nga koo nelaw loolu moom tuskare ci nit ki moom ñun ñu ngi koy def ak njaayee ni moom ñu ngi koy def bu baax a baax waaye tuskare la moom tuskare la ci nit ñi maanaam da ngay nelaw ba dégg sone gi nga daal di jéem a jóg daal di xëdd boo xëddee daal di tëddaat àggale say xarag ko dee ñaan koor moom koor da ngay naajee yow ndax da ngay xëdd di tëddaat moo dul yoon da ngaa war di jàng alxuraan boo mënut a jàng alxuraan nga def sa kurus di wér amaa mën ngaa jàng wala nga jàng xës de moom di ko def loolu bëgg nañ ko ci moom ci weeru koor di ko ci bàyyi xel bu baax a baax amaa ba tey it war nañu bàyyi xel ne xëdd sunna la te sunna su am barke am doole la ndax barakatun la wax xëdd moom barke la te léegi ñu bari dañoo bàyyi xëdd moom léegi moom xam dañuy tàyyee jóg day fekk seen nelaw yi neex xaw ma daal waaye ñu bari moom dañ koy tàyyeel moom jóg xëdd moom donte sax da ngay jug naan ndox def ko nga jug dem naani ndox bu dee guddee te diggee tax guddee reer gi nga guddee reer ba pare tëdd tax da ngay jug dem def ko moom jugal rek dem naan sam ndox daal di tëddaat bu fekkee nag ñi nga xam ne dañuy def xiyaamu layli gi laay wax ñi nga xam ne moom dañuy war heure boobu waaye nag moom wax dëgg yàlla moom bu fekkee nag da ngaa nelaw nag tàmbalee nag minuit ba 5 heures nga di ko nelaw moom diggante boobu moom war ngaa mën a boo jullee war a mën a jàng alxuraan nag jëm suba fekkee sax boo jàngee alxuraan pare bu dee defi woo dara mën ngaa tëdd dalluwaat foofu waaye diggante boobu dafa am doole ci ñaan ndax nit ki war na ciy def ay ñaan maam di ci ñaan ay soxlaam di ci jéem a faj ay aajoom ci biir weeru koor ndax koor moom doo xam ne nit ki dana ko def muy loo xam ne lu dagan la lu baax la suñu borom di la ko bañal bu fekkee koor ga jaar na yoon amul loo ciy def loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dina la ko bañal kon biir weeru koor am nay làmboo yoo xam ne ak yeneen yoo xam ne
buñ ko doon defit moom xam naa ne duñ ko jeexal te it suñu xel mën naa fàttali ba duñ tudd yeneen ñu jéem a xool beneen thème daa am mag waxoon am ñu ko Shawqi yu la ñu wax wasxa fi shiddati wasdaada fi riqaa'i kullu xalqin duuna shaqa mu ne na nga yokk sa tab ci jamono ju neex maanaam sa wërsëg na nga koy joxe ci jamono ju neex lool maam saa yoo xam ne jamono neex na ci yow mooy yow yaa ngi am xaalis ci lu bëree bëri kon nee na sag tabe na ëpp doole foofu na fa mitti mooy na nga tabe lool na nga mën a joxe waaye daal ci dëggaat ne waaye nag bàyyil xel ne saa bu jamono yombee na nga def sa tab waaye saa bu jamono taree rek na nga tabe tamit teg ci na nga dooli tab ga ca jamono ju yomb ja waaye na nga tabe ca jamono ju tar ja ndax daa waxoon ne bépp jikko ji ñuy wax ne moo baax duna saxa tabee ko man jikko joo xam ne dañ koo gënal ñu wax ne moo gën ci jikko yi tabe moo man lépp ndax tabe mooy lépp ñoom ñuy wax ne sax booy tabe booy joxe doo jeexal moom dañuy soñ njaayee ñuy joxe bu baax a baax kon war nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax di farlu ci joxe googu ndax nit ki moom buy joxe du masa jeex te joxe gi day ànd ak yéene nit ki buy joxe day ànd ak yéene waxuñu la nag joxe ngi sal mu ne shirkul asxar boobu bëgguñu ko damay joxe waaye saa bu may joxe nit ñi dañuy taxaw ma doo ko joxe mel ni nga doon joxe muurum koor rek ñun la boo génnee boo julee fajar ba génne ca jàkka ja na nga bu dee sab oto nga yor na nga dawal sab oto ba buntu kër ka nga koy jox nga gaare fa jox ko ci sekk rek ku ko yëg gone yéewoo gundi loolu moom kenn du ko yëg boo ko waxut fenn waaye nga bàyyi ba 10 heures jot gone yëpp yow nekk ci mbedd bi nga dawal sab oto ba ci gaare buntu kër Moussaïn Moussaïn daal di gaare buntu kër Sëñ Seexuna rek daal di wàcc saakub ceeb jox ko daay gone kaa leen jàppale ma maa ko joxe dee Sëñ Seexuna bu ko dee kenn ko ne di ko toog di wax am nga ca fayug nit waxi nit ña de waaye fayug yàlla amoo ko ca te xanaa nag nit ki ne xanaa nag doofut ba buy liggéey di liggéeyal nit ki moom liggéey bu jëm ci yàlla xanaa nit dofaalewu ko moom di ko liggéeyal doomu aadama te yàlla ne fi te mu wax ne képp kuy fay maa ko dàq fay ndax ka lay fay maa koy fay xanaa kay kooku moom ci ñëpp ca lan war a daw wuti ki nga xam ne moom ki nga xam ne moo lay jox ba nga koy tagg jiital yàlla ca tagg ya ndax moom kooku lam am ba di ko tagg kenn ko jox muy yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon nit ki war na bàyyi xel ne yu mel noonu waxe di doxe noonu bàyyi xel nag ci jullik it ni sunna su am doole la su dëgër la ci nit ki di ko def maanaam bu fekkee da koy julli ji sopp nañ ci yoon yu mu jaar buy dem mu wut waneen yoon ba ci kori tamit sopp nañ ci moom it mu ndokkeel ak njabootam ndax nit ki saa buy ndokkeel na njëkkee ci njabootam maanaam saa buy yaatal na yaatal ak njabootam ba pare ndax kenn nag xanaa du bàyyi sa njaboot ñu bañ a lekk nga dem ci mbedd mi di joxe loolu moom yëfi dof la moo tax dañ naan la na nga yaatal sa njaboot bu fekkee ku laan fas sa kanam la na nga ubbi seen kanam ñu ree ñu ñeme la nga faw ak ñoom bépp fa moo xam ne dafa dagan ci bisu it sopp nañ ci nga faw ak ñoom bépp fa moo xam ne dafa dagan maanaam li nga defa xol di leen xottil seen xol sedd nga jëndal leen i daal ñu nekk ci mbedd mi ni dañuy ndewee naan daal di àndandoo def naa daal di fo loolu sopp nañ ko ci julli xeet ñu di ko def sopp nañ tamit ni baalante àq ndax am na tooñaange yoo xam ne moom yaakaar naa ci foofu lañ mën a amee promotion yu ñu ko mën a baaloo ndax yaakaar naa nit ki moom am na tooñ boo koy tooñ doo jàkkaarloo moom ni ko maa la defoon nangam jéggal ma déedéet kon suñ borom yaakaar naa ku am yërmande la ci ñun xoolal bis yooyu mu wut daan ne comme que tooñ ngoo ko bis yooyee na nga bàyyi ba bisub iid nga dem ni ko baal ma àq jéggal ma ko yéene sa xol ni ko
yow na nga yéene sa xol ne lépp loo ko tooñoon yàlla nag mu ko jéggal donc baal ma ak mu baal la ak suñ borom boole leen baal yéen ñëpp ngeen ànd nekkaat ci jàmm. baal àq nag bëgg nañ ci saa boo nit boo baaloo nit ki nga bañ caa delluwaat waaye soo rombee njaayeen bi tooñ ko rek ba léegi da lay romb tooñ la njaayeen xam nga ñoom duñ la bàyyee dara nga jàll. loolu nit ki war na koy bàyyi xel ci julli nga di ko dundal waaye nag nañ bàyyi xel ne yaatal njaboot gi mooy njëkk bala ngaa génne dara ca mbedd ma na nga yaatal sa njaboot ba pare doo ko mën a génn dem ca mbedd ma di def leneen. loolu moom luñ sopp la ci bisu Kanet ndax dundal sunna sol yére yu bees maam boo amul loo xooti lu bees nga xool yére yi nga gën a fonk sa yére yi nga sol ko ba tey xeeñoo lu neex ba pare dugg ci biir nit ñi di baalante ak ñoom àq ndax àq yi dafa sew nit ñi dañuy yoralante àq yoo xam ne àq yu sew lay doon te duñ ko yëg ndax nit ki mën nga koy tooñ te doo ko yëg yu maam àq yu mel noonu nit ñi dañ koy faral di def moo tax war na ni bàyyi xel ne weeru koor moom jànge ca la ndax jàngi ngi jànge mooy boroom xam-xam yi dañuy takku jóg dañuy sawar ci wax dañuy sawar ci laabire nit ñi ndax nit ñi tamit dina nangu ko leen laabire ci weeru koor te wax naa ne bénéfice boobu moom ci weeru koor rek ko mën a am nga mën a dajale ay nit di waxtaan ak ñoom du baax bu dul weeru koor moom yaakaar naa doo mën a dajale mel noonu wala kon day doon boroom xam-xamu riwaaya maanaam xam-xamu àtte boo ko bëggee teg ci lu dul weeru koor du yomb nga dajale ci aw nit ama xam-xamu riwaaya nag mën nga leen cee dajale ndax nit ñi moom bëgg nañ di waxtaan di leen nettali yenn histoire yi lu baax la nag ndax histoire yooyu am na ci ay karaama yoo xam ne kilifa yi dañ ko daan def nga di ko waxtaan ñi ciy jële di ci xame ba tey dina leen may jom ba tey may leen ñu xam seen bopp di xam fi ñuy teg seen tànk loolu baax na moom baax na lool waaye bu fekkee weeru koor la boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy àtte ñi xam dañoo nekk ci masxab yi ñooy ba faral di waxtaan lu baree bari loolu daa baax ci ñu di ko def ñu fàtte woon benn tomb boo xam ne bëggoon naa koo leeral lool ñu di ko wax mooy damay doon xalaat léegi ne dañuy tijji place yu baree bari nit ñi maanaam mooy la ainsi waxoon rek daan ne weccoo saaru weccoo nag day am foo xam ne bu fa duggee na araam ci ñun ñu di ko bàyyi xel ndax ay gone lan te yàlla mën nañu fee bàyyi ba ci kanam te weccoo am na foo xam ne bu ñu fa tollee day araam ci ñun ndax man mënumaa weccoo koo xam ne euro la yor ma yor CFA ñu ne nan teg liggéey nangam boobaa du dagan xanaa kay fa muy dagane mooy moom euro la yor bi mu ñëwee ci yow fekk la ma yor CFA nee ko demal wecc ko sa euro ji ba mu doon CFA nga ñëw ñu teg tolloo sëkk kenn du lor boppam loolu boo ko defee dina dagan ngeen liggéey waaye amaa moom mu yor euro nga yor CFA ngeen bëgg a bokk weccoo moom day araam loolu moom bu ngeen ci liggéeyee dafa araam moom léegi nag man damaa yor sama rakk ji kii yor doomam ji danga may sa rakk ma may la sama doom dafa araam dafa mel ne koñante cee dugg sax affaire koñante la ndax moom kii feeg présenté wu ma ko sama rakk ji rek du ma may doomam ji kon naa ko présenté kii moo may ma ko kon diggante boobu loolu sëy bu araam man njaalo lay doon sax léegi sëy moom njaalo la sëy boobu njaalo la moom amaa tamit nit ki nga xam ne day tijji place ma woo ko mel ni si naa saw ni ko damaa bëgg ñu tijji ab place ñu liggéey léegi nag bi may waxtaan ak siñ seexu naa dama ni ko place bi moom dañ koy tijji waaye ñun par force dañuy am bénéfice déet bu leen liggéey dafa araam dangaa forcé di génn nga yàlla ca wax ja kon wóor la ni yow liggéey ba moom kon du doon liggéey bu dagan xanaa ndax dalaa wóor ni yow moom da ngay génn 100% kon boobaa moom li ngeen liggéey yéen moom day araam moom ndax yow bi ngay dugg ci liggéey bi da nga ni ko ñun moom nañ liggéey dañuy am nangam xaybu nga def de xaybu loolu lañ naan xaybu maam na am net li loo xam ne lu yàlla war a xam la def ko yow nga jiitu ci sa suñu borom subhanahu wa taala ni mooy am ñun dañuy am moom loolu
moom nañ koy wattandiku baax a baax ci yenn weccoo yu mel noonu maanaam weccoo yu mel noonu ak boo leb liggéey bu ñuy liggéey di def loolu. amaa ba tey tamit liggéey bi daal fu muy dagane mooy seew naa kat kaa ñu liggéey damay joxe 300000 nga joxe 300000 te ñaar yëpp CFA lay doon muy 600000 ñu bokk liggéey suñ lan ca gaña lu ñëw ñu xam ne lii la suñ borom jox buñ pertee ñu xam ne suñ borom moo ñu perteel ñu muñ ñun ñëpp bu boobaa liggéey ba dagan na mën nañoo liggéey. bépp liggéey tamit boo xam ne bi nga koy tàmbali dangaa wax ne ñun suñ liggéey bii lépp loo xam ne diine da koo nangu rek lañ ciy liggéeyee ñun soo demee ba ca digg ba nga liggéey te xam nga li ngay jaay xawuta dox tuuti nga dem ba ca digg ba nga bëgg caa dugal beneen liggéey boobaa liggéey ba xaraam moom dafa xaraam maanaam nga liggéey ba ca digg ba jaay lu ñu aaye loolu dafa xaraam ndax loolu sax dafa xaraam na ci moom jaay lu xaraam rek moom dafa xaraam waaye da ngeen waxante woon ci kàddu moo tax boobaa loolu dafay xaraam bu baax a baax a baax may tuubaat ci kàddu yi bu baax a baax di jéggulu ci temps bu gàtt bi te ñun ñoo tardé rek dëgg yàlla suñu seex naa bu ñu woowee lu ñu waroon a jàpp rek dañ ko war a baax waaye nag ndax moom suñu jëwriñ la ca daara ja li ñuy waxtaan sax dañuy nab na bi ci kanamam rek ñu ngi jégalu nag lépp loo xam ne dëng na ci wax ji sunu matadi la ak sunu ñàkk a gëstu ko mat rek lépp doom jum na ci tamit ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala rek moo ñu ko dimbalee dëgg yàlla ñi ngi jégalu ci tënk gin ko tënk nii ak gàttal gin gàttal dañoo war a dem ca jumaa ja benn sax ay saxaafa yu ñu fay def nga xam ne dañ ko kii woon moo tax bi may ñëw sax dama ñaan jëwriñ ja ne ko naa ca def mu bàyyi ma waaye ñu ngi ciy jégalu baax a baax wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah jërëjëf Serigne Moustahine ci tomb bu am solo bi nga xam ne indi nga ko ak mbokk yi muy fàttalee bu am solo ci mujj gi nga xam ne ñi ngi ci mujjantalu catul weer wi te muy weeru barke di weer woo xam ne weeru màgg la waaye it comme noonu nga ko waxee nga xam ne dafa bokk ca Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne dañuy taxaw liggéey ba la aju ca defaraat laaj ak yu ci mel ne yooyu kon mel ne ak jotam muyu ko muy teew waaye teewul mu dagg yëpp rek ñëw ngir xam ne loola ak li benn la kon ñu ngi lay jaajëfal di wax ne li ñu séentu woon ci waxtaan wi amee na lu kawe njot ñu ngi ñaan suñu borom gën laa dëgëral kàttanal la ba fi nga bëgg a àgg ci liggéey Serigne Touba waaye rawatina ci yoon wi ngeen ko jaare muy xam-xam suñu borom defal leen ci ndam ak kàttan barkeb Seexul Xadiim di la jaajëfal bu baax jàpp naa ne képp ku fi toog te déglu kàddu yi dana doon ab soññ bu baax a baax ci moom ba muy xam fan la teg ak tànkam kon yàlla sàmm la te dëgëral la te bàyyi la sam xel ak sam kàttan ba fépp foo bëgg a àgg nga àgg fa kon it mu mel ne dañ ne woon dañ cee sof sakaatul fitri ndax xam ngeen ne tey mooy jataay bi nga xam ne moo ca mujj te it ñu koy yittewoo suñu àggee ca bisu it ba kon dafay leer wala boog dafay war ci jullit bi mu xam bu ca àggee nan la koy doxalee ndax mu kàllaf lépp lu muy dugg daf caa war a xam lan la ci shariate kon sakkaatu fitri bu ñu ko dee wax mooy azakay muurum koor sunna la sunna soo xam ne nag waajib la daa war yonent bi alayhi salaatu salaam farataal ko ci sunnaam te moom du wax mukk ci bànneexu bakkanam kon zakaatul fitri mooy azakay muurum koor lu war la kan la war nga ne war na ab jullit waaye góor jigéen mag ndaw gor jaam ñi ñëpp zakaatul fitri maanaam da leen a war lan moo tax nga ne kon muy war jaam bi moom du ko génne waaye sax nga ma koy génneel lan mooy tax muy war gone su ko mënee mën na koo génneel boppam su ko mënut baayam moo ko koy génneel góor gu mën a doon kër goo yeewoo bu la yënga rek gars yu bari dañu yëngeeral seen bay di leen génneel mën na wattandiku nag soo jàppee mu kàllaf del génneel sa bopp sakaatul fitri soo mënul nag da ngay wekku waaye nag wekku ba kañ day wekkeeku tey fexe ñu wekku ci yow maanaam boo wekkoo ba mu yàgg nag da ngay wekkeeku fexe wekke waaye wekku daa neex de wekku
wékku daa neex de dégg nga waaye nag wékkeeku ñu wékk ci yow lu baax la kon war na gor war na jaam war na góor war na jigéen war na mag war na ndaw moom zakaatul fitri nan lañ koy génnee ak ci lan lañ koy génnee ak ci ban waxtu lañ koy génnee moom dañuy wax ne saala bu ñu ko doon wax dañuy wax ne loxo yoo xam ne ndewut ba ndaw magewut ba mag soo ko defee ñeenti bar maanaam ci muddum yonent bi alayhi salaatu salaam soo ko boolee loolu la ñuy wax saa mudd yooyu mooy ñeenti loxo nii soo ko boolee ci loxo yoo xam ne ndawut ba ndaw magut ba mag soo ko defee ñeenti yoon loolu la ñuy wax saa dégg nga mu ba ko defee moo doon mudd borom xam-xam yi nag maanaam gam-gam le nañ ci am na ñu wax ni ñaari kilo loolu moom lay tollool ci suñu nattukaay yi muy balance yi ñu am ñaari kilo yooyu nag bokk na yàpp naa ci li gën a léemtu ndax loo de boo dee xool loxo yu magewut ba mage ndewut ba ndaw boobu nattee ñuy wax ne mat na ñetti kilo kon léegi mat naa seetaat baax a baax waaye nag teewut am na ñu ne ñaari kilo liibar am na sax ñu dem ba ñetti kilo waaye lépp ixtilaaful ulama rahma wuteeg borom xam-xam yërmande la kon moom boo ca def rek jàppal waaye bu dee li ñu gën a lënkal mooy ñaari kilo ci lañ koy génnee ci lan lañ koy génnee li ëpp ca fa nga nekk la ñuy dunde bu dee fii mën nañu wax ne ceeb lañ ëpp li ñuy dunde ceeb moom la ñu ëpp li ñuy dunde kon ci ceeb lañ koy génne ñaari kilo ceeb benn bopp bu nekk xaalis am na ci wute am na boo xam ne yu borom xam-xam yi léegi nag loolu lañ gën a lënk sax maanaam ci xaalis lañ gën a jéngi jëm ci ne manees na ko am na nag am na ñu ko dàq lool sax waaye li ma waxoon léegi wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la waaye boo xoolee xikma bi taxoon sallallahu alayhi wa sallam def ko mooy loolu xikma bi taxoon ma def ko mooy dimbale ci bisu xiit bi xam nga bu njëkk mën nga nekkoon tàndarma daan ko ci génnee da mel ne mooy cosaan li dégg nga daan génnee ci nangam li ñuy dundee waaye bu mel ne fii nag xam nga ceeb bisu korite kenn du ko dundee ñëpp ay gënaar la ñuy dundee kon jàpp naa kooku boo ko joxee ceeb borom kër bi nga jox ceeb da nga koy sonal ci bis bi ndax dana bëgg a dem jaayi ko dem jënd ko kon xikma boobu moo tax borom xam-xam yi léegi d'accord ne ñi ci ëpp bokk donte ñëpp anduñu sax waaye ñi ëpp ci borom xam yi rawatina borom xam yi léegi lënkal nañ ne joxe ci classe dara nekk ci mën nañ ko wax xiima nga ne ceeb ñaata lay jar ñun la kilo bi 300 lay jar ñaari kilo 600 sama doom benn bopp bu ne 600 yow la ak sa jabar sa doom nga ne kon sama jabar maa ngi koy génneel wala boog maa ngi jégal baat bi sama soxna maa ngi koy génneel ñaari kilo lu muy doon kon 600 lay doon yow 600 maanaam sa doom 600 bu ko defee noonu nga koy topp ba kër gi daj su fekkee ne ñi ngay dundal fanweeri nit lañ nga réglé ko rek jël sa téléphone quelqu'un bi benn bopp bu nekk ñaari kilo nga koy génneel su fekkee tënku nga ci li ma wax am na ñu ne ñaari kilo liibar am na ñu ne ñetti kilo waaye boo ci def rek baax na ndax yëpp waxi borom xam-xam la te def dara sukkandikoo ko ci borom xam-xam loolu moom am nga ca sañ-sañ bu rëy rëy li bon mooy fenn siif bopp nga ne ko daal man jàpp naa ne benn kilo la ñi wax loolu ay borom xam-xam yu mag la yoo xamante ni ay gëstukat lañ léegi nag xaalis bi ci lañ wute dégg nga mooy nit ñi borom xam-xam léegi d'accord nañ ñu bëri d'accord nañ ci te loolu jàpp naa ne quand même bu ñu xoolee liñ ci jubloon mooy dimbali nit ki te nit ki léegi ma wax ne boo ko joxee ceeb kon yaa ngi koy sonal ndax dana bëgg a dem jaayi ko nangam ak nangam te amagut boo demee lu mu def ci bis bi lu mu jagal bis bi kon fekkee yow xaaral nga ne sa kër li nga war a génne lu mu néew man da 25000 nga génne 25000 yooyu jox ko mu dem mën a jënd ndugg nangam yi bëgg a def kon loolu moo gën a yomb moo gën a barke tey jàpp naa ne loolu dara du ci nekk waaye donte nag borom xam-xam yi kon kenn saxalut ne ku ko def lii la cay fekk kenn saxalut ne ku ci def lii la ciy fekk kon it du yàlla kenn di ca xóotal waaye nag liñ lënkal mooy mënees na ko mënees naa génnee zakaatul fitri ci xaalis mënees na koo génne it ci li ëpp ci li ñuy dundee muy ceeb muy foo nekk rek la ñuy dundee ca loolu lañ koy génne wax naa ne ci ñaari kilo lañ koy génnee dégg nga ñaari kilo ci lañ koy génnee muy ceeb bu dee ceeb tamit la ngay jar la ngay jënd rek la muy jar moom nga koy def fekkee xaalis nga génne laajal ceeb lu muy jar ñu ne la 300 la kilo bi jar ñaari kilo yi 600 lay doon nga génne ko ci xaalis 600 ba mu àgg su ko defee nga daat koy joxe dégg nga ñi ñuy jox azaka moom la ñuy jox zakaatu fitri alxuraan indi woon na ko ca aaya ba innama sadaqatu lil fuqara illa axiril aaya kon juróom-ñett ñooñee koo ci jox zakaatul fitri baax na maanaam azakay murum koor kon kañ lay war nag ci nit ki am na boo xam yoon mënees na koo joxe ñaari fan njëkk kori am na ñu ne mënees na koo joxe ñaari fan njëkk kori am na sax ñu ne benn fan bi am na waaye nag kañ lay war dëgg-dëgg moom mooy bisu kori bi maanaam bi ñu xëyee bisu kori bi jant fenkee maanaam laata jant fenk foofu lay ware nga xam ne bala ngaa dem ci jullikaay ba génneel zakaatul fitri joxe ko ba noppi dooy dem ci jullikaay ba kon foofu la lay ware nga xam ne kon yow mi yor ak njaboot ñi aju ci sa dund ñëpp yaa leen koy génneel mooy ñi nga war a dundal ñi nga war a dundal nag ñii la nit ki baayam maanaam soxnaam la war a dundal
doomam la war a dundal maanaam yaayam ak baayam suñu murut moo leen war a dundal kon ñii yaa leen war a génneel zakaatul fitri su fekkee mënuñu ko gone gu ci man nag ne bàyyi may mën naa bàyyi ko mu génneel boppam dégg nga soxna bu ma ne sëñ bi mën naa bàyyi ko mu génneel boppam kon kenn ku mën nga ko defal sa bopp waaye ñëpp la war moom zakaatul fitri duñ ne ñi woor donc koy génnee duñ ne ñu doon war a génn tey ab liir bu fekkoon ne laata jant di maanaam di fenk liir boobu feeñ na jamono nga xam ne kon am na lu mu fekke ci kori gi kon kooku bu ñuy génne zakaatul fitri dañ koy génne waa leen su fekkee ne liir bi nga xam ne bi muy faatu it fekk na jant maanaam mu war fekk na zakaatul fitri maanaam ci bisu koor bi biñ laataa ñu koy génne fekk na mu faatu kon kooku du ko war waaye nag su fekkee ne bi muy war fekk na ko muy dund te génnee guñ ko mu faatu kon bu ñuy génnee dañ koy génne waa leen kon it loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax moom zakaatul fitri muy azakay muurum koor maanaam nag lu baax la te yiwu baree ci nekk tey sallallahu alayhi wa sallam soññee na ci bu baax a baax ci ñu di ko génne te di ko teel a génne lu njëkk ñuy dem ci jullikaay ba nga xam ne soo ko manee bala ngaa dem ci jullikaay ba daatil farlu génne zakaatul fitri ñi ngi ko war a génneel ñëpp nga génneel leen ko jox ko seeni borom su ko defee loolu day barkeel koor gi te day tax ñu gaawan yéege koor gi tey mën naa raxas yu ndawaan yi ak taq-taq yi nga xam ne doomu aadama mun koo ñàkk ba setal ko kon zakaatul fitri moom lu mat a sonne la te it mat a gëstu bu baax a baax a baax ci di ko génne kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñaari bi mooy suñu àggee ci bisu xiit muy bisu koor yi dégg nga te muy feet gu am solo boo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo jagleel xeetam bi ay feet yoo xam ne feet yu neex la lu ci mel ne dégg nga aydul adha te mooy feetu tabaski ak feet gii ñuy bëgg a dëgmal suñu kanam muy feetu korite kon feet yooyu yu ñu suñu borom subhanahu wa taala jagleel la kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax liñ ci njëkk a soog mooy boo xëyee ci bis bi sangul bisu kor yi dañuy bëgg nga sangu dégg nga julli gi it ñëpp la maanaam kenn ku nekk daa doon sunna ci yow sallallahu alayhi wa sallam ne jigéen ñi daa yore reegal sax dañ leen yóbbaale ca jàkka ja su ko defee ñu toog ci beggu jàkka ji kon loolu day wane ne kon bis bi daa doon bis boo xam ne bis mbégte la muy feetu korite waaye léegi ñu bare bari julli gi moom dañ koo sàggane rawatina ñii tuddaay waxambaane ñoom moom dañuy jàpp ne ki julli ku am jot rek kay julli gi tardé sunna la dégg nga soo gàddoo sa sijaat di julli dañ naan la yow da ngaa tardé dégg nga kon julli gi sunna la lu ñu war a def la dégg nga kon bisu korite boo xëyee danañ bëgg nga sangu nga am tàndarma wan ne kay tey wóoru dog sa koor su fekkee ne am nga ñett tàndarma baax na tool maanaam dañuy bëgg mu tool ñett yi baax na soo mënee boo amul ñett yi te doon benn baax na waaye na tool su ko defee nga wane ne tey wóoroo soo amul tàndarma ba naanal ndox wala lépp loola mën a xam le ne tey wóoroo rek nga ko jëfandikoo kon day safaanoo ak tabaski su doon tabaski kii tabaski dañ koy digal ne ko moom na bàyyi ba ñëw ren di ca xaaf mi muy tabaskee doog di ci doge waaye kii nag moom dañ naan ko bu xëyee rek dégg nga na wane ne wóorut ñaari bi mooy lekk googu muy lekk day wane ne kon alhamdulilah mi ngi sant yàlla yàlla mi ko dugal ci jaamu yàlla gu màgg génnewaat ko ci jaamu yàlla dugalaat ko ci jaamu yàlla gi sopp nañu bisu kori maanaam guddi gi njëkk kori mais su fekkoon ne dañ ne tey jii la ñu wari dañ ne suba la ñu wari guddi gi ko njëkk maanaam guddi tey gi nga dundal ko ci ay jaamu yàlla lu ñu sopp la muy dundal guddi gi xiit nga dundal ko ci ay jaamu yàlla dégg nga loolu it lu ñu ci sopp la soo xëyee boo mënee sol lu yees dañ ko ci bëgg comme ni ñu koy defee leen njaboot gi bégal leen ci bis bi xottil leen yére fu mu gën a rafete dégg nga dañuy wax ne kor yi da moo ko ajuma ba tamit dañoo safaanoo dañ naan la kor ak tabaski loo yére bu lu mu bees lu mu ñuul te bees moo gën dégg nga waaye bu doon ajuma moom dañ naan la lu mu màggat te weex moo gën kon bu ko defee yow mi yàlla yor njaboot te man loola ko nga fexe bañ bég ci bis bi ci ay xott yoo man lu mu gën a taaru gën a rafet nga fexe ba defal leen ko bañ am mbégte ci bis bi boo mënee laal gët li ñu tudde gët mooy parfum nga laal parfum dégg nga defaraat sa mboolem karaw yi aju ci yow yëpp mboolem karaw yi nga defaraat ko ba mu jekk ndax bis la boo xam ne bisu mbégte la su ko defee nag su fekkee ne yow mi nga xam ne julli gi war na la dégg nga daal di dox wuti ca jàkka ja dox ak sa tànk nag moo gën soo waree def nga lu baax waaye soo ko mënee doxal ak sa tànk mooy li gën dégg nga tey ngay kàbbar am na kàbbar yu ñuy bëgg ku koy def kàbbar yi nag loo ko mënee defee baax na dégg nga mën nga wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar su la neexee mën nga ci yokk allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila ba keroog nga àgg ci jullikaay ba su fekkee ne fi ñuy jullee ak ndànd fay la soo demee bul naafile su fekkee waxtu wi naafile dagan ne yow toogal rek dégg nga ndax léeg-léeg waxtu wi ñu koy julli mooy waxtu wi ñu bëgg maanaam naafile dugg maanaam fi ñuy bëgg nit ki naafile waxtu wala ñu bëgg ku ko ci julli léegi nag su fekkee ak nga ci jumaa ji muy ak ndànd fay lañ ci jullee kon jërul ngay
nuyoo ñaar rakk yow toogal rek ndax am waxtu fajar gi diggante boobu dégg nga bu fekkee nag naafila dagan na maanaam diggante bi naafila dagan waaye léeg-léeg day am ñu teel a dem ci jumaa ji fajar la ñu dem julli te waxtu woowu dañuy bañ ko ci naafila dégg nga su fekkee ne yow bi ngay dem fekk na waxtu naafila dagan su la neexee mën nga faa julli wala yor dégg nga mën nga faa jullee su la neexee mën ngaa def seen naafila su fekkee nag ci biir jàkka lañ koy jullee li mel ne daaw ni mu amoon nga xam ne corona bi moo tax ñu defe ko ci biir jàkka wala biir juma su boobaa nag su fekkee waxtu wi dagan na naafila soo duggee mën nga julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji waaye nag su fekkee loolu di continuer say kàbbar bu dee nan dafay mooy gën ba imam bi génn ci jàkka ji su maanaam imam bi li ñuy taamu ci moom na toog ba julli nga xam ne su duggee rek dañuy daal taxawal julli léegi nag fi ñu wute mooy ndax bu imam ñëwee rek dañuy daal dagg kàbbar yi te julleegut ak bu ñëwee dañuy daal dagg loolu moo am wute waaye kàbbar yi moom dégg nga lu ñu soppal léegi nag li ngeen li mooy fekkee imam ñëw na te julleegut continuer say kàbbar ba mu taxaw waaye li imam li ñu gën a sopp ci moom bu génnee rek na daal taxawal ñu julli su jullee ba noppi ñu def ñaari xutba maanaam Serigne Touba def na ci xutba yu am solo xutba yi day jokkale ci diggante toogaay bi maanaam ak xutba bi ay kàbbar yooyu nag yow dañuy bëgg suy kàbbar yooyu nga ànd ko moom waaye nga wax ko ci suuf nga yellu ko bañ ko wax ci ko loolu lu ñu sopp la su ko defee waxoon naa la nga sol lu yees dox sa tànk dem ci jullikaay ba te julli suñu jullee ñaar rakka nga toog déglu xutba bi waaye ñu bari bu ñu sëlmalee rek ñu yàkkamtee génn jàkka ji ndax xutba boobu déglu ko lu ci am solo la su fekkee nag noppi ne ci ñaari xutbay arab yooyu nga xam ne li ëpp ci nit ñu dégguñu arab na def benn daaw maam benn leebire boo xam ne da koy di maanaam leebire mbindee fi xamal leen solos bis bi ak yi maanaam wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ak sabab bi ñu duggoon ci koor gi ci ay jaamu yàlla ak pas-pas ñu bañ ci génn rek yokkat ñu bare bari suñu àggee ci mujj koor dañu naan génn nañ kaaf maanaam dañ leen a fiiroon génn nañ kaaf ñu ci bëri dañ naan léegi ci saison bi tijjiwaat na wala yas billah dégg nga ñi daan wax maanaam jokkoo ci téléphone yi lu leen neex tàmbaliwaat nañ ñi daan dégg nga dem ci sabar yi tàmbaliwaat nañ ñu ne kon koor moo taxoon ñu tëj saison koor jàll na li ñu tëj loolu dafay tegtale yàlla nangu sa koor saa yu yàlla nangoo sa koor soo ci génnee da ngay farluwaat ci ak jaamu yàlla kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo aju woon ci sakaatul fitri ak julli bisu it nga xamante ni lu sunna la te it lu ñu war a def la kon sakaatul fitri képp koo xam ne mënal na ko sa bopp nga génneel ko sa bopp képp koo xamante ni mënalu ko boppam baayam mën na koo ko génneel ki koy maanaam baayam mi koy dundal moo koy génneel su fekkee moom jàpp na mu kàllaf baayam mënut na génneel waaye baayam génneel ndeyam donte rafet na sax ay tantaam yooyu waruñu ko ndax dundal leen waru ko waaye donte moom moo war a dundal baayam moo war a taxaw baayam su fekkee baayam mënut suy génnee na génne waale tante ñañ joxe ca kër ga sax te ñu lekk ca dund ba rafet na mu génne waale leen waaye ñooñu nag gëlluñu ko ci moom nee naa la ñi la dundal war moo ñii muy sa soxna la dundal ko war sa doom sa ndey ak sa baay su fekkee mënuñu kon ñii seenu dund aju ci sa kaw waaye ñi ci des ñëpp nag ay lu ñu rafetal la lu ñu rafet nag def ko wàññiwul dara su la neexee ñiñ joxe ci kër gi te mënuñu ko nga génnewaale leen kon yàlla suñu borom àggale ñu ci jàmm te lépp loo xam ne ñi ngi ko ci def ci ay jàmm yàlla suñu borom nangul ñu ko su ko defee ñu jox Serigne Moustapha moom itam mu kii gën ci indi ay leeral bu ko defee ñu jox Serigne Bara moom itam mu ci Moustapha waaw ci waxtaan bi maanaam li nga xam ne sof nga ko ci te mu am solo lool rawatina ci dénkaan bi nga def ci wàllu daayira noonu nga ko tënkee daayira yëpp war nañ ko dégg sëñ Modou ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ndax fa nga war a nekk daanaka liggéey bu mag la ca jumaa ji mi ngi lay xaar sëñ Bara macha allah ci dolli ko nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi kon bu ko defee mel na ne tey moo jotaay bu mujj bi ñu ngi ndokkeel Serigne Ndiaga Babou ak sëñ Mor Diagne ak mbooleem daayira yëpp muy daayiratu Tawfiq daayiratu Sahirina ak Naylul Maram nga xam ne ñoom ñoo àndoon taxawu liggéey bii ñu ngi ñaan suñu borom fay leen aw yiw defal leen ci barke yokk seen daayira yi bu baax a baax ba li ngeen ci juloon muy liggéey Serigne Touba ak tasaare xam-xam suñu borom fay leen ci aw yiw bu baax a baax fépp foo xam ne son yi àgg na fa wala boog vidéo yi àgg fa wala boog kàddu gu àgg fa ku ca jariñu rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala boole def ko ci seen téere jëf kon ndokkeel nañ leen sant leen gërëm leen ndax lii lu am solo la ndax am na koo xam ne mën naa am boo demee dundam lu ëpp lu baree bari réeral na ko ci te ñeenti jataay yi am na yum ci dabaatal yoo xam ne mën na koo jàppale lu baree bari kon xam-xam noonu la demee ku koy dundal ak ka koy dundulu ak ña koy dundal ñëpp bu ñoo bokkaate kon ñii borom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon def conférence yi ak yéen ñi nga xam ne yéen a taxaw yéen a maanaam taxaw ba lii mën a am kon day mel ne sax boo dee xool yéen li ngeen ciy suyee lu rëy rëy la ndax su fekkoon ne kii ñëw bu ñëwee toog du gis ku mu waxal du gis micro du gis leneen ak leneen kon lu bari du ca mën a aju kon ñu ngi leen
di def loolu war na cee bàyyi xel baax a baax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne gaa yu baax yi loolu lañ ci lañ daan rawaate ndax xaamoo siraan li ihya it du dunaati ñoom suñu tëddee ba nit ñi tëdd dañuy jóg ci lu gaaw ngir dundal guddi yi kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen waa daayira yi di leen sant di leen ndokkeel ndax lii liggéey bu rëy rëy yoon wu njëkk nag mel ne mën naa jafe mën naa metti waaye daa mel ne sax jafe-jafe yañ ca war a am amu ci kon yéen ngi leen di ñaanal baax a baax ba yeneen jataay mu dem ba gën a yokk ba dem ba du xaj fii sax bañ koy génnee yàlla suñu borom def ko barkeb Serigne Touba te nangul ñu ko nag tey am nañ ci yaakaar baax a baax di jaajëfal Serigne Moustapha ndax fa mu jóge sori na waaye ñeent yëpp teewe na ko yàlla fay ko yiw ak